sëñ Mor si sarse na parce que gaal gi ñun bi ñuy départ dafa naroon a suux la naroon parce que booba diis na diis goo xam ne gaal gi dem nañ ba ndox mi pour nga tax ab kopp ndox sax pour mën koo sotti mënut a nekk quoi parce que gaal gi dafa si chargé parce que gaal gi waaw dafa waroon def 50 personnes def nañ ci presque 80 personnes. maanaam daal à peu près moom maanaam àgg na presque téeméeri nit ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir gaal gi. oui daanaka jege na ko moom presque bu mutu téeméeri nit ay 400 personnes jege na ko moom pour ñu yoo xam ne ñu ngi ci biir te gaal gi booy xool ay 60 personnes la war na def wala ay 50 personnes. oui mais dem nañ ba benn instant tamit suñu yére yi ñu soloon suñu lekk yi yëpp dañ ko mujj sànni parce que gaal gi diis na yére yi ñu soloon tamit boo solee jagat yu mel noonu wala leen bu ko ndox mi laal day gën a diis lekk yi. leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay kër. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di màggalaat di ziar bu baax a baax comme ni ngeen ko xamee ci seen seen bi am mooy 2M TV tey nag dañoo ñëw fii ngir indil leen ci ay historique yoo xamante ni benn jaar-jaar benn waaye boo xamante ni moo ngi fii ci Maroc nekkoon koo xamante ni jaar na ci li nga xamante ni mooy mbëkk mi comme ni ngeen ko xamee wala sax ñu wax ni mooy jaar ci li nga xamante ni mooy yoonu ndox wi ngir dem fi nga xam mooy Europe tey ñu am ci benn gan boo xamante ni gan bu spécial la xam naa ni dañuy bàyyi rek mu daal di def li nga xam ne présenté wu daal di nuyoo ñu daal di jëm li nga xam ne mooy waxtaan wi waaye li njëkk ñu sori ci vidéo bi nag maa ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ni gan ngeen ci seen bi ngeen abonné ci seen bi like ngir seen bi gën a am doole bu baax a baax comme niñ leen ko digge woon tey dañ ñëw ak yéen ci actualité boo xamante ni muy lu xew wala sax loo xamante ni yàgg na di xew mais tey ñu am ci benn gan boo xamante ni dafay dund loo xamante ni xëy na bëgg na ko partager ak yéen pour maanaam ku nekk ci ñun rek gën a yeewuwaat waaye tamit ku nekk ci ñun gën a xam ni gën cee mën a jàngeete ay njariñ muy koo xamante ni moom lim jaar na ci te dana leen jox ay historique wala dana leen di jox nettali boo xamante ni moom moo ko dund personnel moom muy xam-xam boo xamante ni bu ko partagé ak yéen ku nekk dana ci mën a jariñu xanaa dañuy teg wàcce kàddu gi di jox jëwriñ Fallou nga nuyoo ak ñi nga xam ñoo ngi seetaan li nga xam mooy vidéo. waaw salaamaaleykum Serigne Mor ak ñi seetaan émission bi ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay sëñ Mor nag wax dëgg yàlla kàddu gi am na solo trop waaw li muy bëgg a wax nii man maa ko dund man ci Maroc waaw man maa ko dund ci Maroc maa ngi leen di sant bu baax sëñ Mor maa ngi lay sant bu baax maa ak sama benn copain sama benn xarit sama benn doomu nday bu ñuy wax Cheikh Badiane ak Abdou Ndiaye maa ngi àndoon ak benn gaan bu ñuy wax mit njool ñu koy wax mu koy wax Baye Góor waaw moom am na ko yàlla yërëm waaw léegi sëñ Mor bismillah maa ngi lay diglu ci kàddu ci question yi. Fallou yow defe naa ni yaa ngi bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Touba ñëw fi nga xamante mooy Maroc Casablanca yow da nga ñëwoon Maroc pour liggéey rek wala da nga fi ñëwoon dem di def li nga xam mooy mbëkk wala. waaw sëñ Mor laaj nga question bu am solo waaw man fii ba ma fi ñëw dama fay ñëwoon pour mbëkk moo fi doon naag sama benn copain bu ñuy wax Cheikh Badiane ñu àndoon pour ñëw fii bu ñëwee Maroc toog liggéey nañ fi ay presque ay 6 mois 7 mois lijjanti xaalis ñu xool affaire bi Maroc metti na affaire bi metti na tolluwaay yi metti na ñu xool nuñ def daal ñu ne nañ xool nuñ def nga jéem a jënd Maroc mais jéem nañoo jënd ànd nañ ba sonn mais yàlla dogalu ko. mais pour man ma jàpp ni bu fekkee da ngeen a ñëwoon fii pour bëgg a dem da ngeen a war a jéem a seen yoon bu légal boo xamante ni mën ngeen cee jaar mais dama gis ni majeure partie bi ñu ci ëpp ci nit ñi ñu mel ne man ak ñeneen dañuy jër li nga xamante ni yoon boo xam yoon risque la mën nga dem ba ci àll bi am fa ay jafe-jafe yoo xamante ni da nga sonal say mbokk loolu ba lu mel noonu yéen tamit mujj leen arrivé ci li nga xam mooy seen yoon bi nga xamante ni non ankay Serigne Mor yoon yi metti na mais Sénégal nga xam ne ñun ay sénégalais lañ mais Sénégal metti na metti goo xam ne dañ fa nekk tamit lijjanti nañ kayit ba sonn mais mënuñoo am ci lañ jógee ñëwee fii ñu ne xaaral ñu tànta ci yoonu ndox wi xool ba xam ndax nit ku nekk ak sansam waaw léegi metti na moom metti na trop parce que dund naa ci loo xam ne ba ma juddoo ba léegi mosuma ko dund quoi dund naa ci lu metti trop ma ak sama benn copain bu ma àndaloon Cheikh metti na trop parce que ñun nekk nañ ci àll bi dañuy dem ak a ñëw suñuy parents di ñu yónnee xaalis suñuy parents yi doon yónnee xaalis dem nañ ba amatuñ benn xaalis boo xam ne ñun mën nañu ko yónnee te teewu dañuy sacrifice
di lijjanti seen bopp dañu yónnee dañuy woo sax dañu laaj ndax yéen a ngi lekk wala yéen a ngi naan wala yéen a ngi tëdd fu baax ñooy leen waaw ñun ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu ngi tëdd fu baax te wallaay la xasim ñun bi ñuy wax loolu ñun duñ lekk sax amuñu ko bu ñu reeree buñ añee duñ ndékki dañuy tëdd di nelaw di nelaw di nelaw di nelaw ba 11h wala midi ñu jóg dem man ak Cheikh moomu ak Abdou Ndiaye ñu ànd dem ca bitig bi dem jënd lu mel ne ay macaroni wala yenn leen bu ñëwee togg ko lekk ko buñ lekkaatee suba la dañuy dem ba benn instant fukki dërëm yu ñu lekkee luñ lekk wala luñ naan duñ ko yor. Fallou su ma la déggee yow dafa mel ni daal yéen da ngeen daan toog ñaari fan sax doo ko mën a xewlu maanaam te yéen demoon ngeen ba di nga xam seen mooy seen i mbokk sax da ngeen leen di nëbbu situation bi nga xam ne yéen a ngi koy dund ngir maanaam dalal seeni xel muy loo xam ne lu doy waar la Sëñ Fallou ginnaaw loolu yéen dund bi ak mettitu dund bi maanaam nan ngeen dundi dëgg-dëgg yoonu ndox bi ana lan moo tax ba tey mënu ngeen a jàll nii ba tey tamit. non yoonu ndox bi sëñ Mor yoonu ndox bi metti na trop na ci jaarul rek mun na koo xam te ñun ñi ci jaar amaana sax am na loo xam ne buñ ko nettali nit du ko gëm mais yoonu ndox bi sëñ Mor yoonu ndox bi metti na man ñun dañ doon dem ba ci àll bi dox ay 3 jours dañ koy bu ñu demee ba ci àll bi boxe ñu dox ay 3 jours 2 jours dañ koy dox duñu lekk duñu naan man am na loo xam ne sax du ma ko wax parce que su ma ko waxee sama xol day tooy mais metti na metti koo xam ne man dem naa benn instant sëñ Mor lu musa def sama àdduna musuma taxaw ak nit sax ne ko jox ma nangam wala jox ma nangam dem naa ba taxaw ci mbedd mi di yalwaan. j'espère que maanaam kon dangaa mujjoon daal yow ni nga nëbbee seen waa kër maanaam situation bi nga dund li nga ko doon fajee mooy mujj tàllal sa loxo di yalwaan ngir mën a dund loo xamante ni dan la ma dimbali. effectivement noonu la demee waaw noonu la demee man dama doon dem bay yalwaan taxaw ci mbedd mi di yalwaan di wut lu ma dundee ba di kar borom oto yi ñu may jox ay xubsoog ay mburoog lu ne maa ngi sama benn xarit bi ma àndaloon sëñ Mor li gën a métti ci yoonu man li gënoon a diis maa ngi sama copain boobu ñu àndaloon man bi may dem ci ndox mi man du mag du rakk ma rakk ju góor ma mag ju góor sama papa ak sama yaay man rek la ñu am copain boobu ma àndaloon tamit Cheikh moomu mooy taawu papaam moom la papaam yaakaar dem nañ ba nga xam ne ñun ñaar nga xam ne comme maanaam bàyyi nañ soxna ci àll bi bàyyi doom say parents seen doole demeewul noonu ñu di la jox yow nga war a joxe ñu di la jox nga loolu dafa metti ci as gor nga war a joxe ba pare wëlbatiku ñu lay jox loolu dafa metti di sant suñu yaay bu baax nag ak suñ papa bi ñuy wax Baye Ibra Badiane yal na ko fi yàlla yàggal te saxal ko bu baax a baax. waaw Sëñ Fallou ginnaaw yow maanaam yow yaa doonoon koo xam ne yow yor nga sa soxna ak sa njaboot ba pare nga bàyyi leen fi jaar ci yoonu ndox maanaam li gën a danger li gën a metti mooy yow nga dem ba yoratoo sax yow loo mën a dundi kon nan nga doon xalaatee sa njaboot gi nga xam ne yaa ngi leen bàyyi ginnaaw tari mbir mi maanaam li war ci liñ dundee ak seeni soxla mu war la. waaw loolu noonu li ma ko doon xalaatee sëñ Mor li ma laaj ni question bu garaaw la quoi billahi wallaay soo ma ko laajee ne sama bëri day taa billahi wallaay damay jooy parce que jamono boobu métti na ci man trop waaw Fatick métti na ci man trop damay toog ba ci yàgg am na suur boo xam ne walaay la xasim damay toog ba damay dem ci àll boxe ba ci yàgg maa ngi xalaat ne su ma ñëwaatee su may demaat oto mafia war na ma oto mafia bi 60 000 la damay toog ba ci damay boxe toog ba ci yàgg may jooy sama copain bi ma àndoon Cheikh di ma defal daan ma affaire yi de garaawul bàyyi léegi mu jeex bu mu duggee rek mu jeex te xam nga nit dana toll foo xam ne bëgg-bëggam rek ngay gis ak li sa ginnaaw quoi mais damay dem ba benn instant damay toog di jooy moom tamit loolu da koy dal ndax as gor rek la mën a doon moom tamit day toog ba jàgg muy toog di jooy su jooyee man tamit ma wax ak moom quoi ma wax ak moom dalal ko defal koo xamal na ko affaire tamit day jeex mais affaire bi moom suñu yoon mujj bi bu jur a teg yoon boobu moom metti na trop sëñ Mor yoon boobu moom lu ne xajoon na ci. léegi nag maanaam li ñu bëgg a xam sax mooy biir yoon boobu noonu ana yan jafe-jafe ngeen ci dund maanaam loo xamante ne tey yàlla moo leen suturaal ba ngeen ñëw toog waaye maanaam ana yan danger ngeen ci dajal daal yoo xamante ni maanaam tey maanaam boo ko doon xalaat da ngay xam ni yow am nga taw fi daal ginnaaw bi nga ñëwaatee toog fii di jàkkaarloo. waaw sëñ Mor bonne question bi am na solo trop question boobu noonu yoon boobu noonu mooy yoon bu mujj boobu métti na trop parce que ñu ngi teg ndox bi presque ay 2 heures du matin lañ départ
ba ay 2 heures ci bëccëg mais dañuy dem tamit temps bi baaxut ndox mi baaxut ndekete ñun bi ñuy dem man ak Cheikh am na benn copain bu ñu àndaloon boo xam ne ci dessert bi ñoo doon bokk di lekk di bokk di naan ñu koy wax Baye Góor mu dëkk Géejawaay maa ngi dégg sax fan yi ñu naan Louga la dëkk ak yooyu noonu mais Dakar la doon liggéeyee waaw mais moom tamit yàlla na ko yàlla yërëm quoi moom biñ affaire yi départ nañ biñ déparé ndekete moom bi ñuy doog a départ exactement ndekete moom fi la desee quoi biir gaal gi mais man ak sama copain boobu Cheikh bokkuñu fu ñu toogee ci lañ demee di dem ba gaal gi ñu dem ba ci biir ndox mi gaal gi dafa am problème dafa daal di fay ci biir te man côté bi ma tegoon tamit gaal commencé foofu noonu dafa xar léegi foofu dara desutu fa lu dul yàlla même Cheikh moomu sax war na ba mu wuyu ko ma sawaay léegi nag ma ne ko nañ bàyyi ak suñu bopp yàlla. am jamono bi mu la wax léegi nag moom moo ngi xalaat ni maanaam yéen fi ngeen nekk nii moom bu ngeen amul dimbalal yàlla dara. exactement. maanaam dootu ngeen bis boobu maanaam moom jàppoon na ni kàddu gi mu lay wooyee noonu lan léegi nag bu amul sens mooy kàddu ngeen di mujj a diggante yaa ngi moom. oui muy lu doy waar loo xamante ni yéeme na de. non lu garaaw sax. loolu moom yéeme na doy na waar lu garaaw billaay wallaay lu garaaw. kàddu googu noonu. kon yow maanaam su ma la déggee combat boobu nga xamante ni demoon nga ci yàlla daal dimbali yaag sa waajur bi ngeen mucc mais am na ñoo xamante ni ñoom seeni bakkan ci la des. non exactement am na kooku ma lay wax noonu ñu koy wax Baye Góor te fu mu toll rek di waate sëñ Assane Salaam benn copain bu baax bi ñu dem dafa am lu mu bind jox ma am lu mu bind jox Cheikh ma yéen maa leen di res di ngeen des ci ndox mi te dañuy dugg incha allah ndekete moom biñ déparé rek foofu la ko yàlla jëlee quoi ñun dem nañ ba tourné biñ tourné bay waag a teer sama copain boobu Cheikh na ma sawaay ma ne ko mu ne ma njool wàcc na de ma ne ko nga ne mu ne ma wàcc na de. maanaam moom bi mu gaañu ndox mi ci biir ndox mi maanaam gaal gi dafa am problème wala gaal gi daa départ rek mu gaañu moom ci biir gaal gi. gaal gi amul problème moom biñ déparé rek vague bi quoi xam nga yéeg bi tamit yéeg gaal bi dafa metti waaw yéeg gaal bi dafa metti ay njëkkante la kërti ak yooyu noonu léegi fi ñu doon yéegee noonu gaal gi jël ndox affaire bi boo yéegee da nga war a bu fekkee am na xamuy ki dara quoi boo yéeg ndox mi donc vague bi da nga ko war a wan ginnaaw quoi mais am na noo yéegee rek njëkkante la quoi boo xamul yéeg rek toog léegi nag fi nga yéegee fi muy toogee gars yi njëkkante toog ci kawam du mën a jóg fekk sojaag bi fees na dell ak ndox léegi ndox moomu nag moo ko naq léegi bu ñu toogee sa kaw doo mën a wax léegi foofu la jëlee bakkanam foofu la yàlla jëlee bakkanam léegi ñun nit ñi dañ ko naroon a ñu ngi naan nit ñi dañ ko naroon a sànni mais bëggoon nañ ko sànni mais nit ñi ñoo toog ci kawam quoi nit ñëpp dañoo toog parce que gaal gi dem na ba amul fenn foo xam ne mën nga faa tànk ab koppam ndox pour as ko. maanaam yéen su ma la déggee gaal gi bari woon nañ nit goo xamante ni maanaam ki nga xamante ni gaañu na ci biir gaal gi sax ci biir yéeg bi ngeen doon yéeg rek danger bu bari moom ci yéeg bi waxuma la biir gaal gi ak biir ndox mi. exactement. te maanaam moom ginnaaw bi mu yéegee ci gaal gi ba gaañu sax da ngeen am problème ngir mën koo sànni. oui. maanaam Sëñ Fallou kon gaal googu maanaam ñaata nombre de personnes la mënoon la jël maanaam. non gaal gi moom sëñ Mor si sarse na parce que gaal gi ñun bi ñuy départ dafa naroon na suux la naroon parce que booba dis koo xam ne gaal gi dem nañ ba ndox mi pour nga takk ab kopp ndox sax pour mën koo sotti mënut a nekk quoi parce que gaal gi dafa si sarse parce que gaal gi waaw dafa waroon def 50 personnes def nañ ci presque 80 personnes. maanaam da à peu près moom maanaam àgg na presque téeméeri nit ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir gaal gi. oui daanaka jege na ko moom presque bu mu téeméeri nit ay 400 personnes jege na ko moom pour ñu yoo xam ne ñu ngi ci biir te gaal gi boo xoolee ay 60 personnes la war na def wala ay 50 personnes. oui mais dem nañ ba benn instant tamit suñu yére yi ñu soloon suñu lekk yi yëpp dañ ko mujj sànni parce que gaal gi diis na yére yi ñu soloon tamit boo solee jagat yi mel noonu wala leen bu ko ndox mi laal day gën a diis lekk yi ndox mi laal na ko saf na xorom yëpp après dañoo mujj suñu yére yëpp sànni des ak yàlla. bi ngeen di départ ban dëkk ngeen départ woon wala ban réew ngeen bàyyi ko woon ba ngeen départ gaal googu. waaw gaal gi bi ñu ngi tegee fi ñuy wax Gilmin. Gilmin moo ngi nekk ci Maroc. waaw Gilmin mi ngi nekk ci Maroc. côté Agadir wala. waaw ci côté fi ñuy wax Agadir Tarfaya. waaw ci côté Tarfaya mais foofu lañ tegee mais foofu tamit foofu dansé la quoi parce que ñun bi ñu dem tamit suñ caamaan wax nañ ko laaj nañ ko wax lu leer naa ñi na ko fii ba xam bi ñuy dem nee nañ ko temps bi baaxut mu nañ ko temps bi baax na mais nit rek ak bu dee dem rek lay gis quoi
waaw léegi nag ñun bi ñu demee maanaam yéen su ma déggee ki nga xam moo leen waroon a yóbbu nga xam moo leen doon guidé teg leen ci ndox mi moom xamal nañ leen bis bi ngeen bëgg a dem nii ndox mi baaxul xam na ko exactement mais yéen a forcé bëgg a dem. oui ñun wax nañ ko ne ko ndox mi baaxul mu ne ñu ndox mi suba day baax waaw mais moom moo leen suba day baax wala yéen a forcé wala moom moo ne suba day baax moom moo leen forcé. waaw moom moo ñu forcé nañu suba day baax parce que majeure partie ñaare ñoom nañ tàqaliko ak yow rek pour lekk sa xaalis. noonu la demee nag noonu la demee sëñ Mor ñoom exactement yow demal ñoom seen yoon nekku ci quoi parce que gaal moom ak képp kuñ ko mën di wax yéen sama mbokk yi may déglu yëpp mbokk sénégalais keneen koo xam ne yaa ngi may déglu képp ku la mën wax ne la mën na laa yóbbu ci ndox day wax lu ko neex mais jàppal na booy dem na nga jël si risque bopp boo xam ne loolu ca mën di fekk rek xamal na yow yaa ko teg sa bopp. parce que majeure partie fii dañuy gëmloo nit ñi sax ni ñoom bato lañ lay teg soo ñëwee surtout ñi nga xam ñoo ngi nekk Sénégal dañuy dégganteeg benn caaman wala koo xam moo ngi fii di liggéey ci lu mel noonu da lay gëmloo ni bato la lay teg su ñëwee alors que fii ñi fi yàgg xam nañ ni jaar ci bato dem Europe c'est très difficile parce que budul ñi nga xamante ni ñoo am papier Europe yombul ci ñoom. exactement am na li nga wax nii am na ku ma koo xam ne ñoo bokkoon benn néeg lu mel noonu da koo dal man ak moom ak Cheikh ñoo bokkoon benn néeg bi ñu tëdd ñuy wax Abdou Ndiaye moom mu gën a dugg sax Espagne quoi mu gën a dugg jamono jële moo ñu njëkk a dugg mais moom bi mu jógee Sénégal di ñëw moom loolu lañ ko wax quoi dañ ko wax ne ko kii la quoi dañ ko wax ne ko gaal la mais du dañ ko wax ne ko kii la bato mais bi mu ñëwee ba agsi xam ne nag ñu doog koy tegal carrément li nga xam ne moo nekk ay mbokkam di ko woo chaque jour daan ko ndax gaal gi saa yu demee nii ci àll bi bu ñu boxee bu ñëwee bu wooyee ay mbokkam du leen expliquer quoi daan leen affaire ay ji yëg ak wàcc la yooyu partie dañ leen di nax gëmloo ni leen bateau lañ leen di teg du ay gaal alors que ay gaal rek lañ leen di teg parce que fii Maroc nga gis bateau waxuma la nga gis bateau mais nga jege port dugg biir port ñiy liggéey fii Sénégalais tey liggéey port xam nañ li may wax c'est très difficile lool pour nga am accès bay àgg ci bateau yi man am naa ci cas loolu dama koy jàllale koo xamante ni Sénégal la nekk yor place am doon téer boo xamante ni macha allah yàlla nga koy suturaal diw mu doon gone di liggéey ba tey mësta génn Touba ñu gëmloo ko ni bato la nga xamante ni waajoon na bay waaji ñëw mais ndimbalal yàlla mu jokkoo ak man ndax man jaar naa ci moom bi may jàng métier bi mu jokkoo ak man ma ni ko ku la mën a wax loolu waxul dëgg léegi yow li ngay jubóog moom mooy nee ko amul benn dërëm boo xam ne dinaa ko joxe muy paas bi may indeeg yëpp su fekkee ni bato la te mën na laa yóbbu dana ko nangu mais su ko nangu rek xamal li mu lay wax lépp ay nar la muy mbir moo xamante ni lu yaatu la rawat na fii dëkk bi di Maroc ak yeneen dëkk yu baree bari muy mbëkk mi nga xamante ni dañ lay gëmloo ni bato la alors que bato amul li ma leen di conseillé mooy képp koo xam da nga pare pour ñëw na nga jël risque te xam ne gaal rek mooy li fi am bi ci topp mooy tamit danger yi bari na trop buñ leen ko waxee buñ leen ko waxul alors que mën nañ laa gëmloo ñetti fan lañ lay yóbbu mën nga ñëw def ci ñoom weer te doo gis sax am ndox loolu defe naa Sëñ Fallu mën nga ñu cee leeral bu baax a baax. waaw mën nañ la wax ne la boo ñëwee dama lay teg te mën nga ñëw weer comme li mu wax nii dama koy dëggal ñun suñu caawmaan bi ñu départ fii dem dañoo woo nañu bëggoon ñëwee suba dañu ni teg da ngay teg parce que ban demee am nañ fa lu mat 1 mois yoo xam ne teguñu looluñ ndox heure buñ demee duñ laal ndox mën ngaa dem ay yoon te doo laal ndox heure boo demee ci àll bi ngay boxee militaire yi jàpp la wala nga ñu ne gaal gi def na nii nga tourné waat ñu lay affaire yi nga demaat boo demee toogaat say mbokk man am na benn suur boo xam ne sëñ Mor suur boobu noonu laa sonnee parce que suur boobu noonu maa ngi sama côté boobu ñoo àndoon seex moomu di boxe boobu 2 jours dox nañ ko ma dem ba benn instant sama tànk yi mënatuma dara mooy dem naa mënatuma dox bi ma wàccee ci bis bi dem naa mënatuma dox mais bi ma wàccee xam nga il faut que nit dana xaw a nit bi ñu ànd il faut que dana xaw a am ku tane morom ni léegi moom xëy na ci bu dee ci benn côté bi dëgg la du ma la ko bañal quoi parce que moom ëpp kattan tuuti waaw mais moom tamit bu baax la quoi bu baax la parce que dama doon teete quoi comme ku yor doomam quoi billaay wallaay dama doon teete bu baax a baax a baax ñaar yu ànd te yàlla tax loolu rek lay jariñ waaw dañuy dimbalante di xeetlante mais Sëñ Fallu maanaam mbëkk mi ginnaaw loolu maanaam yow jafe-jafe yi nga xamante ne dund nga ko dem foofu ci àll bi sa xaalis yàqu fa est-ce que yow maanaam da nga fay sa xaalis mu dem ci noonu parce que bari na ñoo xam ne tamit dañuy ñëw dem ñu lekk seen xaalis ba pare tamit duñ dem ñaar lañuy boole ak coono yi ñu ñëwaat toog. waaw sëñ Mor man sama xaalis am na lu dem lekk nañ sama xaalis parce que 2 millions la 2 millions lañ tegoon RVP mais biñ tegee 2 millions RVP dañoo joxe avance parce que 500000 jox nañ avance maa ngi moom ku nekk 500000 te man bi ñuy dem xaalis boobu sama benn xarit boo xam ne sama dëkkandoo la
moo ma tegaloon RVP bi moo dama ko doon liggéeyal bi nekkee Sénégal waaw moo ma joxoon 1 million moo ma joxoon 2 millions pour ma teg ko RVP mais kooku tamit li ñuy wax Elimane Diouf dëgg si yàlla moom tamit ku baax la ci man quoi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di sant ñëpp nag mais sëñ Mor affaire bi metti woon na trop. waaw sëñ Fallou maanaam ginnaaw bi nga xam yéen ci gaal gi maanaam ki ngay wax ni noonu gaañu na est ce que ñi nga xam jot nañ ci gaañu te nga xam leen seen i mbokk yëg nañ ni gaañu na effectivement ni ñooñu gaañu na parce que bari na ñoo xam ñoo ngi leen di wër fekk gaañu nañ ci ndox mi lu mel noonu lu yàgg. oui exactement sëñ Mor Maroc gi bëri na fi ñoo xam ne seen i mbokk ñu ngi leen di wër fekk des nañ ci biir ndox mi parce que ñun bàyyi góor moom ñu àndaloon nga jël man ak Cheikh dem nañ bëgg jël téléphone am léegi ne bëgg jël téléphone am ba jàgg daal di rikk daal ne comme ndox la quoi te wóorut ak yooyu te yoon dafa xóot mën nañ ko jël mën nañoo jël téléphone am yoon topp ñu dañuy inkataat waaw comme ni la demee te fii rek lañ xamante ak affaire yooyu nañ dem léegi nag après biñ demee noonu après démb suuru tabaski nekkate bàyyi góor moomu noonu ki ma xam ne maa moom ñoo àndoon ci gaal gi te mu décédé am na sama benn xarit boo xam ne maa moom ñu bokk jàkkaarloo benn kër nekkate moom xam na ay mbokkam léegi nekkate moom xam na ay mbokkam ci lañ waxtaan ci la Cheikh doon toog di waxtaan ak moom di ko laaj ndax daan ko ñun dañu am suñu benn mbokk boo xam ne suñu benn copain boo xam ne ñoo àndaloon ñuy wax noonu ba tudd bàyyi góor mu ne ko copain boobu ne ko bàyyi góor man ak moom ñoo bokkoon benn jotaay bu ñu doon naanee café mais ay mbokkam xam nañ ne faatu na parce que daaw ci heure bii ci la faatu bi ma ko waxee nag wax dëgg yàlla maa lu ma tiis lool ndax dama ciy sant sax nag ndax man jàppoon naa ne moom kooku ñuy wax bàyyi góor jàppoon naa ne ay mbokkam xamuñ ko xam moom exactement faatu na wala faatuwul waaw ñu ngi koy ñaanal moom waaw chaque jour mais xamoon nañ ndax ñoom faatu na wala faatuwul ñoom ay mbokkam maanaam xamuñu woon ni seen doom jooju faatu na. waaw non exactement ñun moom ñun même yéen xamoon ngeen ci dara quoi. waaw mais ñun xamuñu ci dara moom. parce que maanaam daal jàppoon ngeen ni bokk na ci rek. waaw ñun moom jàppoon nañ ne bokk na ci rek mais ñun xamuñu ci dara wax dëgg si yàlla mais comme moom bi ma ko laajee tamit mi ngi naan am nañ ay mbokkam ñu ngi naan am na ñoo xam ne gaal gi ñu ci bëri dee nañoo dañ ko tàbbal ci ndox meeg yooyu mais képp kuy déglu émission bi rek. nga xam ne bàyyi góor moomu man ak moom ak ku ñuy wax Cheikh Badiane ñoo àndoon ñu ngi dëkk Touba Ndamaatu Kër Baay Laat mais exactement ñun instant bi ñu ngi Maroc waaw mais moom ñun bi ñu wàccee ci bi ñu demee ba tourné waat moom ci désert bi lañ ko ci suuf ci biir gaal gi fi lañ ko bàyyi moom kenn tàmbalu ko ci ndox mi xam naa bu leneen de am tamit militaires yi ñoo koy jël wala ñu jël téléphone am woote ci ay mbokkam ak yooyu pour ay mbokkam mën koo xam. effectivement maanaam bu fekkee bi mu gaañoo yéen a ngi ko bàyyi ci gaal gi yéen jëlu ngeen kooram jëlu ngeen daraam. maanaam foofu ngeen parce que boobu yéen seen bopp ngeen tal defe naa ni. oui parce que mbokk mi noonu la demee maanaam day dem ba toll foo xamante ni comme ni mu waxee rek comme kum àndal nga xamante ni maanaam mënatu la ñàkk rek ñoom la ñuy àndal waaye bu ful loolu ku nekk da ngay toll foo xamante ni sa bopp rek ngay tal ci kaw loolu moom même gaañoo nga xamante ni yéen seeni ruu moo leen daal ñor maanaam nu ngeen rëccale seen bopp ngeen ko bàyyi kon maanaam li may am njort daal yaakaar rek mooy que ni maanaam ginnaaw ba moom koor bi loxo yi militaire rek la mën a mujj parce que ñooy mujj gis gaal gi te ñooy mujj mën a jël tool bi exactement te loolu su amee moom ñaari koor yu mel noonu am nañ spécial buñu leen téye bu yàgg dañ leen di am fu ñu leen di denc spécial exactement sëñ Mor loolu laa gën a am yaakaar parce que foofu boo fa teeree camp yi militaire yi ñu ngi foofu militaire yi ñooy jënd di wëndeelu foofu di tourné ci ndox beeg yooyu noonu léegi ñoom ñooy ñëw bu ñëwee fekk ko foofu ñoo koy téye danañ ko fekkee ak téléphone am bu ñu ko gisee ak téléphone am danañ mën a ñu woo ay mbokkam bu ñu wooyee ay mbokkam danañ mën leen diw bu fekkee ne xamuñu buñ ko ñoom moom buñ la téyee ay fan amuñu kii rek ñu am na fu ñu lay denc waaw moo tax daal fépp koo xam ne da ngay ñëw Maroc pour clandestin na nga jël sa risque bopp waaw na nga jël sa risque bopp mais sama copain boobu maa àndaloon Cheikh ak Abdou Ndiaye dëgg si yàlla ay champion dëgg lañ. pour man maanaam pour man laa wax de man laa wax effectivement man du ma conseillé kenn sax muy ñëw pour mbëkk parce que mbëkk maanaam bari na ay danger yoo xam yaa ngi koy wax waaye nag nit ki su fekkee jël na risque ba pare di jël risque nag moom maanaam aw tamit mu jéem a gëstu xam risque yi ci nekk bokk na ci loolu nga wax noonu maanaam ñoom suñu la jàppee militaires yi nga wax dañ lay sànni. defe naa dañ lay sànni la ñuy wax. léegi sànni googu ñu lay sànni maanaam distance bi dana sori wala ak boo yorul xaalis comme ni nga wax noonu dana metti nooy ngay defaat ma ñëw ci biir dëkk bi. waaw non dana metti boo yorul xaalis dana metti trop parce que ñoom sànni ñun mosuñu sànni parce que
ñun saa yu boxé ba ak sama copain boobu noonu saa yu boxé bu ñu àndee rek bu ñu boxé dañuy xool lampe militaire fi nga xam ne foofu la gën a jege ñun militaire la ñu topp dañuy dem ba militaire ñu jébal suñu bopp militaire jox ñu lekk jox ñu naan woo policiers yi ñëw jël si ñu yóbbu ñu policiers yi bu ñu yóbboo seen bureau yi foofu la ñu fanaan bu ñu fanaanee foofu ba set après ñu dugal ñu seen bis yi yóbbu ñu refourement bu ñu yóbboo refourement nag moom du la sànni foo xam ne comme ñun mosu ñoo sànni ci àll boo xam ne comme maanaam ci àll la wala leen mais sama copain boobu tamit am na benn suur boo xam ne Agadir ak fu mel ne Kaasa dafa sori moom première yoonam Kaasa lañ ko sànni si. waaw Kaasa lañ ko sànni si mais ñun yu ñu refourlé yëpp duñu agsi Agadir mais danañ jege Agadir ñu sànni ñu foofu léegi bu ñu sànnee léegi bu amul paas da ngay dox dem boo amee paas da ngay dugg ci. mais distance boobu nga xam doon lañ leen fa wàccee pour ngeen war a tourné waat delluwaat ci dëkk bi nga doon tegee nu mu tuddati dëkk bi ngeen doon tegee gaal gi. Agadir mais ñoom dañ leen di génne Agadir n'est-ce pas. waaw dañuy jëndee Agadir. léegi nangami kilomètre 2 kilomètres wala 3. comme diggante bi ngay jëndee ci pour war a teg ci ndox mi. non ñoom su fekkee da nga dem tegi ci ndox mi ñoom da nga boxe gi moo waral ñu jàpp la. waaw léegi suñ nga jàppee noonu ñoom distance bi nga xam danañ la ko refourlé quoi. waaw maanaam refoulement mais mën nañ ko tuddee sànni tax nit ki boo koy refourlé fa mu dëkk nga koy refourlé yaakaar naa. mën nañ ko tuddee sànni rek. léegi maanaam distance bi nga xam moom lañ lay génnee jàpp la yóbbu la maanaam distance dana mat 2 kilomètres wala 3 kilomètres. non mën na ko ëpp. léegi distance boobu yow boo amul paas nan ngay def ko ñëwaat. non boo amul paas comme li ma daloon rek moo lay dal de. waaw li ma daloon boo amul paas moom loolu rek moo lay dal da ngay taxaw ci kaw tali bi di yalwaan. waaw parce que man dem naa ba benn instant buñ boxee maag sama copain boobu moom dama koy bàyyi mu toog ci biir ko defee man ma nekk ci kaw tali bi di karnaar yi di leen yalwaan lu ma lekk te li gën a dee mooy li gën a metti mooy mën nga dem boxee ñëwaat irsan un jour sa caamaan wala ne la tey war nga jënnaat nga war a lijjantiwaat sa oto mafia 1000 dirham mooy 60 000 pour nga war a mën a génnaat pour dem. maanaam boo ni ma la déggee soo fekkee ni yaa ngi war a génnaat maanaam su fekkee yaa ngi war a soo boxee bañ sànni la wala bañ génne la nga ñëwaat ci fi nga dëkkuwaatoon. oui booy demaataat maanaam minimum da nga joxe benn junni ak ñaar maanaam 60 000 yoo xam ne da nga koy teg ci loxo ki la war a yóbbu. waaw te bokkul ak fay gi nga xamante ni moom nga garanté. waaw 60 000 yooyu noonu sëñ Mor 60 000 yooyu rek. dafa métti waxuma la oto bi sax oto bi ngay fay 60 000 yooyu noonu. oto bi loolu paas oto la. paas oto la 60 000. léegi oto bu ndaw la quoi mais comme taxi yi mais oto bi war a def 4 personnes nga def ci 20 personnes. sëñ Mor loolu xam nga ne dafa métti na. oto loolu dana yéeme de si. 20 personnes dafa métti. te boole fayu leen paasu ku nekk 60 000 fukki junni ak ñaar. fukki junni ak ñaar ku nekk. oto bi day def 20 personnes. mix vingt da koy def. oto yooyu maanaam ay sénégalais ñoo ko yor wala africain maanaam ay ivoirien ou bien ay marocain. non marocain yi duñ ko yor loolu ivoirien yi man yi ma ci dugg yu bëri mel ne ivoirien yi wala guinéen yi ñoo ko yor. ñoo yor oto yooyu ñoo yor oto yooyu noonu. mais oto bu war a def 4 personnes nga def ci 20 personnes ak ay say saak dañ lay dugal ginnaaw gi man yi ma dem yëpp benn yoon laa mës a dugg ci yi ci des yëpp ci biir maal bi laay dugg maal bi day def ay 6 personnes maal bi. day def 6 personnes. maanaam maalu oto. maalu oto ci ginnaaw. oto boobu ban saar oto la maanaam taxi la wala lan la. taxi yu ndaw yi def 6 personnes. taxi yu ndaw yi def 4 personnes. loolu maanaam yéen est-ce que da ngeen nooyi sax yéen. non mun a nooyi. parce que ñun am na loolu rek maasib dansé la. parce que ñun am nañ sëñ Mor. yaa ngi dugg fu am solo. am na suñu benn seex. am na benn copain bu ñu xam ne dañoo nekkaloon man ak moom ci ginnaaw. kooku dafa dem ba benn instant muutu a nooyi. nooy gi dafa takk muutu a nooyi. dugg pour doomu aadama foofu dañ ko defar pour ay bagages wala ay secours yoo xam ne dañ fay denc. waaw dem na alors que yéen buñ fa tegoon kenn sax mu tane mais dañ leen fay teg ba 5 personnes. loolu dañ doy waar de. maintenant léegi après copain boobu noonu ci wet seex ci suñu wet la nekkoon mais li gën a dee mooy clandestin mooy nekk loo xam ne ñi nga xam ne dañ koy def du amuñu xol parce que li problème bi ñoom boo doon dee ci biir tam du la lijjanti copain boobu ci biir la nekk di yuuxu parce que tàngoor yi dem na ba muutu doon nooyi muy yuuxu di yuuxu ba jàgg ndekete mu dem ba mu jàgg ñu doo jàpp sax dafa dee parce que muututa yuuxu parce que nogi aju na muututa yuuxu léegi ñu ci la ñu dem noonu wax chauffeur bi taxawal chauffeur bi bañ na du taxaw parce que ñoom tamit duñ taxaw parce que taxaw bi risque la parce que risque la ci ñoom parce que tout à tard mën nañ leen jàpp te bu leen jàppee ñoom ñooy tayle seen dund noonu la demee léegi nag ñu tayle sa dund moo leen di gën a oui noonu la demee maanaam bu ngeen ko déggee gis ngeen yoon bi dansé gis la lépp ay métit la
maanaam Sëñ Fallu tey joxe na fi loo xamante ni maanaam boo ko doon wax maanaam commencement ba fin lépp dansé la bi ngay génn sa kër ba ni ngay jógee ci ndox mi ba maanaam ba boo doon arrivé sax maanaam mën nañ ni dansé la. lépp dansé la. waaw ndox mi moom sëñ Mor lépp dansé la. maanaam ci kaw loolu sax yéen ci biir ndox mi mas ngeen a dajeeg li nga xam maanaam mas ngeen a passé parce que damay dégg ñoo xam ne dem nañ ba amoon yaakaar sax ñu leen di doog a jàpp wala yéen ay boxe yooyu gaal gu yàq rek ngeen mu jot a dal. non ñun dem nañ am na suñu yoon am na yoon boo xam ne yoon boobu ma lay wax noonu suñu yoon bu mujj boobu boobu teg nañ ci ndox mi dem nañ ba ca biir a biir mais booba daw nañ parce que 2 heures du matin ku ko teg ba 2 heures ci bëccëg ngay daw. 24 heures daw ngeen ko. waaw 24 heures dem nañ ko ci biir ndox mi. mais loolu fekkoon na réeruñu kon ñun dañuy daw ba teer wala ñu daw ba ba dugg zone Espagne bi ñun dem nañ ba nga xam ne capitaine bi nee na bosele bi ne ko nan laa jaar bosele bi ne ko saa bi dama da réer naa. maanaam kon su ma la déggee capitaine bi yoroon combat maanaam bi yoroon dawal gaal gi ak ki nga xam ne moo yor CPS bi nga xam moo war a guider ñoom ñaar ñëpp. oui dañoo xamatul fenn fu ñu war a jëm. dem nañ ba xamul te su ma la déggee maanaam jotu ngeen a sax laal ndoxu Espagne bi waaye yéen a ngi ci ndoxu Maroc mi di tourné. oui ñun dem nañ ba jege sëñ bi boobu dem nañ daanaka ba jege ndoxu Espagne bi. waaye mënu ngeen a parce que xamuñu fu ñu jëm. léegi CPS bi nga xam ne moo ñu war a guider moom fay na. amatuñu réseau. léegi ñu dem ba ca biir xamatuñ fu ñu jëm ñun dem nañ ba jege boo dee xool dem nañ baraska ba dem nañ ba jege soonu daanaka ñun duggoon nañ boobu daanaka parce que ñun dem nañ ba romb jën yi ñu mooy jën yooyu ñuy wax naan ay dalay guider ak yooyu dem nañ ba romb jën yi ba sensé ay ndox yu bëri dem nañ ba gis ay presque ay couleur ndox ci biir dem nañ ba boobu mais ñu ne dugg nañ côté bi ñu jëm daal côté soonu Amérique bi la léegi ñu xool ñu localiser dese réseau amul te xam nga iPhone même boo amul connexion tamit day boo localisation désert ku gën a jege da la koy wan après ci lañ localisation désert mu wan ñu Maroc fi gën a ay 25 kilomètres ku gën a jege ñu tourné waat. Sëñ Fallu xam naa ni ay li duuf ci nag bi yëpp du xaj. cin bi noonu la demee. di daje ba beneen yoon. léegi nag damay bëgg rek nga jox conseil ñenn ci ñi nga xamante ni mooy jeunesse bi nga xam bëgg nañoo ñëw mbëkk moom rek. oui jeunesse bi yéen laay waxal yéen sama morom yi jeunesse yi yéen laay waxal Maroc. clandestin moom métti na métti koo xam ne parce que tamit moo nekk loo xam ne tamit man mënu ma cee wax kenn dara quoi parce que man bi ma ciy dugg tamit situation day am situation lu mu dugg situation mooy ki dugal parce que man nekk naa sama kër di gis yoo xam ne carrément ma gis sama morom yoo xam ne ñu ngi dem Europe ak a ñëw ñu ngi tabax terrasse ñu ngi defal seen yaay ñu ngi yóbbu seen yaay Màkka te man exactement toll naa foofu noonu toll naa foofu maa ngi war a yóbbu sama yaay Màkka bëgg lu bëri wala tabax sama kër wala yor sama njaboot ci anam yu baax quoi. mais loolu moo may waral tamit loolu mooy waral ñu bëri di sacrifice di dugal seen bopp ci gaal gi mais du pas xaru du pas dara ku mën a lijjanti kaw moom ci yoonu kaw yi waaw boo mënee lijjanti yoonu kaw yi moo gën moom ma demee nag ba moo lijjanti ci yoonu kaw yi même booy dem moom jëlee sa risque yi parce que ndox mi moom ku ne la yomb na tamit day wax lu ko neex même nga duggee Sénégal sax man jàpp naa ne wala ay Mauritanie nag yooyu moo gën a yomb pour nga ñëw Maroc dugg parce que Maroc clandestin Maroc lépp désert la dafa metti waaw maa ngi nii sant bu baax di sant sëñ Mor bu baax di sant sama copain boobu ma àndoon Cheikh ndaanaan la di sant papaam bu baax ak yaayam waaw baayam lu mu ko daan yónnee ci ay gàllaaj wala di ko ñaanal ak yooyu ñun ñaar la koy boole waaw maa ngi koy sant bu baax di sant suñu copain boobu tamit ñu àndaloon Abdou Ndiaye di jaale njool maa ngi koy jaale ñu koy wax Cheikh Baye Góor maa ngi koy jaale ay mbokkam yëpp waaw man maa ngi fii ci Maroc man ak moom ñoo àndoon waaw yàlla na ko yàlla yërëm xam naa ne du ñàkk tamit bis dana ñëw su ma mënee déggante ak ay parents tamit ma déggante ak ñoom parce que njool war na ma loo xam ne baax la. Fallou ñoo ngi lay sant ci nangu gi nga nangu invitation bi ñëw fii di partager ñun ak li nga xamante ni dund ko ci yoonu clandestin tey loolu lañ leen indiloon ci loo xamante ni benn actualité la boo xamante ni muy lu xew loo xam ne ñun ñëpp parce que jaar nañ ci wala dund nañ ko mais danger bi ci nekk muy lu bëree bëri ñu leen di wax ni képp koo xamante ni bëgg nga tukki defal tout pour jaar ci yoon boo xam yoon bu légal la su fekkee ni mën na nekk nag la ñu wax ndaxte du ñëpp am nañ moyen bi waaye tamit am na ñoo xam comme ni nga ko waxee ay situation la xëy na dañuy toll jamono boo xamante ni loolu rek la ñuy gis waaye lu ci mën di xew tamit nga xamante ni yow mi nga xam ne yaa ngi def lu ni mel yaa ngi jublu ci danger boo xam ne danger bu mag la tey am doon indi partagé ko yéen maanaam tey mooy li nga xam moom muy loo xam ne dañ ko indi woon jëlee ko ci jenn jëmm joo xam ne dund na ko muy lu